waaw daaral ni ma waaw loolu nag yaakaar naa du leen bett mooy saag boobu ngeen gis bokkut a saag yi rek de saag yi kati yi de saag yi nga xam ni ay saag yi ñoom suñ Abdou Karim Ngom ak ñoom suñ gañ soo yi nga xam daanaka ay mburoog mboq lañ ci def wala si Mamadou mi saag bi de saag bi tukki àdduna la xaqi ba naw wi la moom saag bi nucléaire saagu nucléaire la am ay bidon yu bëree bëri bidon yooyu bu ci ne daa am lu muy signalé fan yii Poutine di waaj a tukki nii rek bëggoon a dem fële ci Hongrie yi nee na da ko yóbbaale saag bii Kim Jong un am na ci saag bii day commandé lu bëree bëri ci wàllu nucléaire Russie bi am bidon yu bëri am code yoo xam ne spécial la bu ci ne am lu muy signifié waaw média Russie yi nag wane woon nañ as tuuti ay génde ko ci wàllu saag boobu yi mooy xaqi ba naw wi boobu yi nga xam Poutine moo ko yor mu am ñu xeet ñetti saag nag ñetti xeet saag lay doon bu ci ne am lu muy signifié dafa am koo xam ne sax spécial moo ko yor kooku sax soo ko wane ko ay jamono noonu nga fay faat muy saag boo xam ni du moo Poutine di sore am garde goo xam ni garde gu dëgër këng moom ñu ko daal am code boo xam ni spécial la nga xam ne moom mën naa nekk doon koo xam ne day commandé ci wàllu arsenal nucléaire bu Russie bi à distance fu mën ne rek mën naa jëflante moom tuuti mën na ci joxe ay ndigal waaw mën na joxe ay ndigal ci wàllu nucléaire ñu jëfandikoo ko xam bu envoyé ko bi rek mën naa dem waaw loolu lépp daal mi ngi ci saag boobu noonu muy ak missile stratégie mën a doon fu mën a ne mën na ko faa kii am na ay responsable au niveau yoo xam ne nii signal bu ñëwee ñoom rek war nañoo mën a xam ne kat yow na sëg ñu waaj pour def attaque nucléaire waaw kon télévision Russie bi mas naa génne saag su ndaw si ndax boo dee xool day mel ne ab ordinateur rek yi ñuy yor waaw mu am ay bidon yu bëree bëri yoo xam bidon bu ci ne am na lu muy signifié waaye nag bu dee nag nucléaire bi nag carrément nag am na yoo xam ne ay missile lañu waaye bu dee bu xonq bi nag attention waaw boobu moom benn affaire la moom kon saag baa ngi noonu ñu ngi gis ay xeet bidon la yor yaakaar naa bu ngeen xoolee dañu gis noonu mu doon saag bu bëri ay paccax am ko baax yor spécial nag produit fu mu jëm day ànd ak moom waaw ba fan yii rek saag bi waxoon nañ ne buy dem fële na de buy dem nu mu tuddati Majar mooy Hongrie yi day ànd ak moom kon saag bi nekk noonu mu doon saag boo xam ne moom dana waar waaw am na ay jamono nag ki nga xam ni mooy Vadim Simin nga xam ne mooy colonel retraité ci service sécurité fédérale bu Russie bi nekkoon koo xam ne nii jamono ji yàgg moo yoroon saag bii daan ànd ak Poutine moom nag dañ ko soqoon ay sax te xamuñ koo def nga xam ne jamono jooju mi woon ci benn clinique wala soin de santé xamuñ ko noonu foo xam ne ñu ko fa fajee waaw ndax mën nañoo gis rek ñu soq yoo xam ne kenn xamul doon nga xam moom sax dafa nekk ci insécurité waaye dafa ne moom mas nañ ko def lu mel noonu waaye saag bi daal moom nga gis noonu nii kon ànd ak moom waaw loolu laa leen wan rek ne moom saag yooyu bokkut saag gaa yi waaw Daara Alhima Minsk mooy capitalu Biélorusse Minsk moom nee na ñi fetli nee na kat danañ tàmbalee di activer nag système bii ñuy wax Oursenik ci Biélorusse ci décembre bii di ñëw 2025 waaw ki nga xam ni mooy nekk waaw wala bureau président Biélorusse yi fetli na loolu plan boobu pour mën a activer système Oursenik bu Russie boobu yi ki nga xam mooy porte-parole bi wax ci turu président Biélorusse Natalia Asmont wax na ci agent Russie bi Sputnik ne daje nañoo tey jii benn rapport militaire ñeel président ci wàllu bi question waaw waaye nag nee nañ armée bi nee nañ décembre bii ñëw laa la war a doon Oursenik yi nag yaakaar naa benn lamos gi fi ñu ko jëfandikoo te booba Ukraine lañ ko sànni woon waaye nag dafa gaaw lool sax waaw moom ëpp na far sawta waaw far sawta moom bii ñuy wax ëpp na ko gaawaay bi tey mën naa dem juróomi junni kilomètre mën na ko dem waaw muy système missile boo xam ne nii bu Russie la boo xam ne nii bu digg doomu daal la ñu koy wax séeréer bu ndox waaw
ñu wax hyperthermie daal moom gën na ko gaaw juróomi junni kilomètre nag day daw ndax bu di si jëfandikoo ci 21 novembre 2024 ci bi jàll te it moom daa am ay capacité yu bëree bëri am ay yu bëree bëri yoo xam ni intercepté ko lu jafe-jafe lay doon waaw moom arsenic boobu mën naa njuñ njaaj mën naa drôle mën naa àgg ci sur le sang boobee yaakaar naa diggante bi jógee woon Russie dem Ukraine xëy mu àgg ay lu gàtt la fa àggoon waaw nee nañ nag gisaguñ benn système de défense boo xam ne jamono ji war na ko mën a intercepté daal moom missile boobu gisaguñ ko waaw bi ko Russie sànni mi ko sànni woon ci ay installation militaire Ukraine fa la ko sànni woon boobee bi ko Russie di sànni waaw Donald Vladimir Poutine moo dili woon ñu liggéey ko ci juillet 2023 ginnaaw bi nga xam ne convention force yi nga xam ñoo yor nucléaire jeexoon na waaw ci 2019 ci la waxoon ñu liggéey ko nag kon nag loolu menace la boo xam dikkati na ba tey nekkaati kaw gaa yi ndax Biélorussie moo Russie benn lañ ma ñu koy ar-Russie al-bayda ñu koy waxee noonu ndax ay Sisa nag mooy Tchétchénie ne yooyu yëpp benn kii lañ waaw ay yooyu yëpp daanaka ñoo Russie benn lañ waaw nee nañu moom boobu jamono jooju rek nee na moom benn système de défense ci Europe bu mën a intercepté arsenic bii amut waaw mën naa yenu juróom-benn tête nucléaire mën na ko yenu bu ci ne rek dana am juróom-benn ay munitions yoo xam ne nii ay bànqaas lay doon moo tax fu mu dal mën na faa yàq goo xam ne jéggi na dayoo jëmi missile bi ni mel sax naa ko génne jëmi missile bi naa ko xool gëstu yi génne ni mel ndax Russie wane woon na ko xaaral ma leen xool ko jëmi missile bi ni mel waaw missile baa ngi noonu boobu mooy arsenic bi ngeen dégg moo nekk noonu nii waaw comme jàmm mënta am kay at dem nañ ko gaa yi ki rek arsenic daa moo nekk noonu nii ngeen gis waaw arsenic moo nekk noonu mooy missile balistique la waaw boo xam ne far saw nga leen doo xam day dugg ci oto nag loo nga gis noonu waaye missile la boo xam ne moom den waar mën a bëri ay capacité lool waaw lépp Russie ko liggéey noonu daanaka gaawaay bi nag fàtte woon naa ni mu toll sax waaye xam naa comme yi affaire yi moom daanaka naqariwut a gëstu daal daanaka lépp gaa yi def nañ ko ci ay nu mu tuddati ñu waxee gaawaay moom jéggi na dayoo moo nekk noonu waaw missile baa ngi noonu boobu mooy arsenic bi ngeen dégg moo nekk noonu nii waaw comme jàmm mënta am kay at dem nañ ko gaa yi ki rek arsenic daa moo nekk noonu nii ngeen gis waaw arsenic moo nekk noonu mooy missile balistique la waaw boo xam ne far saw nga leen doo xam day dugg ci oto nag loo nga gis noonu waaye missile la boo xam ne moom den waar mën a bëri ay capacité lool waaw lépp Russie ko liggéey noonu daanaka gaawaay bi nag fàtte woon naa ni mu toll sax waaye xam naa comme yi affaire yi moom daanaka naqariwut a gëstu daal daanaka lépp gaa yi def nañ ko ci ay nu mu tuddati ñu waxee gaawaay moom jéggi na dayoo moo nekk